mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi fii ci dëkk bu sell bi di Touba barab bi ñu nekk nag ab réserve la quartier bi nee nañ Looyeen la tudd mi ngi nekk diggante tali bi nga xam ne moo jaar Poulaye tali bi jëm Baxiya boo duggee mel na ku jëm Baxiya boo dawee tuuti ci sa ndeyjoor la lay féete boo fi taxawee it tali bi jógee Baxiya dem usine glace moo nekk fecc sama gannaaw mbokk yi barab yi nag dafa doon ay réserve yoo xam ne dafa nekkoon ci plan dëkk bu sell bii di Touba lu am solo la nag gestion de l'espace réserve bi ko njabootug Serigne Touba gi di rëdd di bàyyi fii mu af ñu def ko réserve ëllëg a tax lu ñu réserver nag lu ñu denc la ngir lan ñi nga xam ne ëllëg dañuy ñëw di yeneen génération di soxla espace dëkk bi nag am na problème bu mel noonu réserve yi borom dëkk bi yu ci bëri da ko umpale ñi nga xam ne ñoom lañ dénk dëkk bi yitteelu leen waa koñ bi koo laaj dañ naan ñun kat gis nañ ay nit rek yu ñëw di tabax bâtiment bii ngeen di njëkk a gis 2016 la fi tàmbali woon ba fondement ko xam naa du ñàkk am coow li ci amoon mu arrêté bi mu arrêté 2016 ba 2022 ñu gis ne am na ku mu taqalool ku sotti suuf ak xeer mu tàmbaliwaat kan moo joxe réserve bi lu tax ñu du ko joxe ndax nii rek la ñu war a bàyyee dëkk bi espace bu fi nekk ñu utiliser ko bàyyi génération yi ñëw lii benn la ci mbokk yi danañ demaat ci beneen barab même problème yi te dëkk bi yittewoo espace yoo xam ne fii mën naa doon poste de santé fii mën naa doon daara fii mën naa doon école bu mag xale yi di ca jàngee ay nit di ko jëriñoo ngir seen njëriñal bopp te intérêt dëkk bee taxoon ñu bàyyi ko fi nañ bàyyi xel loolu bu baax moo tax kilifa yi yii nag danañ leen ci wan as lëf waaye na ngeen xam ne yaatu na ci biir dëkk bi te jot na ñu jóg taxaw ba xam réserve yi fan la toll ñan ñoo ko utiliser lu tax ñu utiliser ko yan ñoo ci des ñu sàmm ko ndax ëllëg bu ñu jógee fii danañ demaat ci beneen barab wanaan leen fa leneen lu mel nii buñ doon wër nag mën nañoo yendu di wër di wane yu mel nii ay nit di ñëw di ci teg seen loxo askan wi duñu xam kenn du xam te xaalis rek a tax kon sëriñ ñu avancé dem ci beneen barab ngir ñu xam ne réserve la tudd pour génération future wal takfini ya asal baqa'i wal khidam هذا الذي ماذا إلي بالخدم وسر من يركب ساسلاي وسر من يطير ساجراي وسر من يعيش بالكلام وسر سدج والخيام وسر من ينفس في الوقود وسر زائر وزيجود بك أخذت يا إلهي نزدا وآية وأغربا وأسودا واخدا ونافذا وزارعا وآيلا وزائرا وتارغا mbokk yi Looyeen lañ jóge ñu ngi fii ci Kër Rijaal bu fekkee da nga jóge héliport romb Kër Abdoulaye Wade boo dawee tuuti ci sa càmmoñ di nga fa fekk réserve bii nga xam ne yaakaar naa ne yaatu na lool fii barabu fajukaay xaj na fi te yaakaar naa gox bi yitte woon na ko fii barabu jàngukaay xaj na fi te yaakaar naa gox bi yitte woon na ko rawatina nag soxna yi nga xam ne Touba ñëpp xam nañ ne ay jàmbaar lañ boo jógee 4 heures du matin ñoom ngay dajal ci tali bi langu oto sax dañ koy def ngir lan marché bi sori na leen légumes yi sori na leen jën yi sori na leen bayal bii ñu mun fee natt marché defal leen fi maal commune bi war leen jàppale camion frigorifique bi nga xam ne ñu ngi ko gaare fële muy yàqu ñu dépanné ko jàppale ci jigéen ñi ñu leen di indil ay légumes frais tey ñu bugg koo dagg beneen réserve ngi nii mbokk yi gis ngeen li ñu leen wan Looyeen léegi xam ngeen ne fii moo ko gën a yaatu yii bëri na fi de wax naa leen ne Bokhatul Moubaraka 114 réserve amoon na fa ñaara fa des réserve nag
ëllëg a tax bu askan wi ñëwee seeni yitte ñu mën ko cay def waaye lii kilifa yi war nañ koo lijjanti ndax yaatu na ci dëkk bi te it nag suuf lu mat a bàyyi xel la bëri na fay am jafe-jafe yu mel nii moo ko fi indi ay nit ay ñëw yor seeni koppar jënd espace bu yaatu bii ndax yor nañ xaalis tabax ko ngir seen yittey bopp te ñi ko fi bàyyi askan wee tax ñu bàyyi ko fi loolu nag mat naa bàyyi xel ci weti kër Serigne Sidi mu Serigne Abdou Lahad boo jógee ci station Daaru Xuddoos bi jëm yoonu Daaru xam ngeen ne fee muy tabax réserve la te tabaxu fa dara lu dul ay magasin ngir wut koppar seen yoon ci yitte askan wi bëri na mbedd yoo xam ne sakk nañu ko ngir lan seen yittey bopp bëri na mbedd yoo xam ne sax ña ngi fay tabax ay lan ay magasin mbokk yi koppar rek seen yoon ci ëllëg waaw ñi leen fi jiitu buñ defoon noonu di ngeen fi fekk réserve bi. lii nag jaay doole dong la mu weesuwul leen wax dëgg yàlla jaay doole dong la marché Sëñ Tuubaa la réserve bu doon espace la du ma la fi woo du ma ko wax sëñ Moustapha Ablaye du ma leen ko wax waa commune bi kenn du ne dégg ko kenn du ne dégg ko waaye ñun dañoo ànd ak yar ak i teggin duñ dem ci rajo yi di manifester wala ci kii yëpp tam mën nañ ko te danañ fa àgg ak ñoom lu gën a pire lii nag. wax ngeen ko commune bi est-ce que. waa commune bi amul ku ko umpalewut loolu yëpp ñoom umpalewuñ ko. umpalewuñ ko laa la bëgg a xam ndax yow dem nga fa wax leen ko. déedéet déw ma booba commune ñi ma sësal ci waa commune ñoom ñooy wax ak ñoom la chef de quartier chef de village yi ak am na kilifa yu bëri yu ma jox seeni tur ne ma ñoo fi nekkal sëñ bi di ko saytu ku mel ne sëñ Ibrahima Diop ak ñooñu ñëpp wax nañ ko te ump leen fii ni mu demee lépp. kii nag kër sëñ Rijaal Seck. ci ban village la nekk. village kër sëñ Rijaal Seck ci village de Thiawène la nekk Fall Saw mooy chef de village. Thiawène la fii waaw Thiawène la bokk. dañoo ñàkk doole nag boo tax lii taxaw fi waaye bu nu amoon doole lii du fi taxaw. mais seen marché bi nu mu tudd. marché bii. marché xaar yàlla da leen ko tudde ñun. xaar yàlla waaw di fi xaar yàlla rek ba yàlla dikk. bu ngeen xëyee fii jeeg ji wër lii fi la ñuy. waaw fi la ñuy nii nduggee fi la ñuy jaayee ñun fi la ñuy nduggee fi la ñuy jaayee fi la suñu lépp ne daal. waaw fii daal lan yaakaar moom yàgg nañ fi toram nag waaw. di ngeen fi jaay jën ak. dinañ fi jaay jën jaay fi ndugg lépp daal a fi am ñooy jaay ñooy jëndante waaw lépp a fi am. dana bu weesoo fii boo fan ngeen mën a demee marché bu weesoo. day sori moom alam nga. jànnatu naay. waaw alam nga rek. alam nga rek la ñuy léegi réserve bi moom dañ ko fi bàyyoon pour ñu defal leen ci marché. waaw loolu la ñu waxoon ne dañ ko fi bàyyi pour marché léegi nag ñoom dañoo xëy dañu ay jigéen lañ gis leen ñuy def lii te suñ sañoon tamit dañ ñu koy daggalam maal fii buñ xëyee di fi daan suñu doole lu waaye am yóbbu ci sa kër loolu lañ bëgg. miir bu gudd bii ngeen di gis yëpp ab marché la xoolal soxna yi lii ñu def marché mbaar mi xool leen miir bi tey moo leen nar a xañ lii te jàpp naa ne miir bii ku am kàttanu def ko war nga am kàttanu bàyyi xel ñi fi nekkoon ba soppil leen ko maal boo xam ne li ñu yittewoo mën na faa muy njëriñal askan bi yëpp waaye dafa nga ne miir bu toll nii ñu ñëw fekk réserve bu toll nii ñu def ko nii bu sottee keneen def nii bu ko defee mu naax saay comme ni yeneen réserve yi naax saayee loolu rek la waa dëkk bi bañ sëñ bi. mu mel ni jafe-jafe la nag boo xam ne lu yaatu la ci dëkk bi xëy na ñu ngi nii ñëw ci ñaari gox tey ji ñu ngi ñuy signalé fii nu taxaw ne lu matul 1 kilomètre yeneen ñaari réserve ngi fi woon yoo xam ne dagg nañ ko may wax ne loolu nag lu ñaaw la lu ñaaw la ndax réserve kenn waru koo dëkkee wala nga koy dagg di ca def loola soob kenn moomu ko kenn amu ci droit su amoon ku am droit ci loolu kenn lay doon te mooy kilifa dëkk bi te it du ko def mu ko jëmale ci boppam lam cay def mooy li ñëpp bokk liñ ciy wax nag mooy ñi koy def ci fetteerlu ak maatay ak mbaadoola ak ngore di rek ci lañ ko teg ndax damay wax ne gàtt xel mi ngi tàmbulee ci fekk ab réserve bu ñëpp bokk nga dem ci kilifa gi ne yaa ngi ko koy laaj loolu ak gàtt xel la ak mbaadoola mi ngi bokk ci fekk kilifa goo xam ne yàlla da ko binde kersa ak yërmande ak lewet ngay profité ci loolu di def loo xam ne ni wóor na leen li ngay def neexu ngoree di itam mi ngi tàmbulee ci fekk lu ñëpp bokk nga jël ko yow gisoo ci kenn ku dul sa bopp dagg ko di ko jaay te ñi koy def ñëpp am nañ ay kër yi dëkkuwaay la ñuy def mooy dañ koy wute xaalis loolu nag wërta am waaye wërta jàll koo xam ne say xalaat foofu la toll dañoo war a téye sa loxo teg la ci aw yoon
dëkk bi nag dafa laaj ab saytu bu wér tam mel ni des na ndax lii buy am waroon naa am ku taxaw ne leen du fi amee fekkoon ne mi ngi ci loxo yam war a nekk ñiñ ko dénk def li ñu war a def kon lii duñ xaar ba ñu jóge fu sori nun ñëw di taxaw di ci wax. li may wax nag mooy te di ko tàmbalee mooy ñi fi dëkk la ñuy tàmbalee interpeller leen ci wax leen ne lii ñoom ñoo ko moom te it tekkiwul ne dañ ko moom sañcee def lu leen neex fu ñu bàyyi ab réservé jàngukaay moo ko tax a jóg wala fajukaay wala marché wala loo xam ne askan wa fa dëkk ñoo ko bokk wala sax fu dëkk bi di nooyee waaye fépp fu mën a jar xaalis nga dem dagg ko jël ko def ci sa poos def ci la neex loolu teguwul fenn léegi nag li ñuy wax mooy nañ tàmbalee ci xam ne ña fa dëkk réservé ba ñoom ñoo ko moom te it ñoo ko bokk amul kenn ku am sañ-sañ yu def ca la neex ci ñoom waxuma laa jóge ci àll ba ñëw di ko ca def kon ku ñëw bëgg fee def dara nañ tàmbalee ci bañ ko seen kémtu layil kattan luñ fi def nañ ko dindi ba ñu yegg ci kilifa gi moom dëkk bi mu woo leen bañ ñëw toog mu ne leen lii kat maa ko santaane ginnaaw bu mu ko leeree nañ su boobaa ñoom ñu mën a bay waaye bëti sëriñ bi ñoom ñoo ña fa dëkk ñooy bëti sëriñ bi fañ ne loolu lañ war a tàmbalee ñaareel ba it mooy dénoncé ko wax ci kuñ ci war a waxal ba dem ba seen pexe jeex ci ndax kenn amu ci sañ-sañ ndax kenn moomu ko su amee ko koy moom mooy ña fa féete mbooloo mi ne ko ñëpp bokk ko ñoom moom la nga xam ne moo fay ab réserve ñoom lañ ko fa bàyyil ngir seen i doom di fa jànge wala marché bu ñuy duggee ji ndax kenn mënta xëyee fi war a dox 7 kilomètres ngir dem marché Ocass wala feneen di fa duggee ji dëkk gox bu ne daa war a am marché waaw waaye dagg ko ay mbir denc ko sab xaalis wala nga jaay ko jël def ci sa poche loolu ak ngoree di la ak mbaadola la te loolu kenn waru koo seetaan commune bi am nañ ci part de responsable ndax ñoom la sëñ bi dénk dëkk bi chef de village yi noonu su fekkee ne nag dafa am complicité bu ci dox ba seetaan am ci ndax lii moom gëw mën a yëguñu ko léegi nag buñ ko yëgee ba pare seetaan wala ñu mel ni dañ koo cautionné day mel ni ñoom dañoo ne ci biir te loolu lu ñu war a daw la kon daal dëkk bi lu ñu war a saytuwaat la war koo tegaat ci aw yoon waaye li ñuy wax daal mooy population yi bu ngeen gisut kilifa gu mën a taxaw dox seen digganteeg yooyu it yéen la ngeen ca mën na ngeen koo def ba seen doole jeex fu ngeen ci yam soog faa yam bu boobaa nag kilifa yi yëg ko soog caa yegg fañ ci war a yegg. kon nag mbokk yi réserve yi bëri na te réserve la tudd. donc lii hectare la ak genn wàll dëkk bi soxla nañu fu ñu def sapeur pompier nee nañ mënuñu ko fee am ndax suuf si jax na soxla nañ fu ñu def service d'hygiène nee nañ mënuñu ko am ndax suuf si jax na soxla nañu ay barabu fajukaay yu ñu tabax nee nañ mënuñu ko fee am ndax suuf si jax na réserve yi nag nga xam ne dañ ko fi dencoon ngir ëllëg ñu indi yenn saafara ci jafe-jafe yooyu ay nit a ngi jaar ci suuf di wër fu ñu ko gis am ñuñ ko yëgal ñu lëkkaloo dox jaay ko ñu yor koppar bàyyi askan wi nga xam ne danoo néew doole seen mbaar yi sax dañ koy dajji sànni ko ngir samp seen miir yoo xam ne ngir sakkanal la ko ëllëg ñu mun koo def ay koppar loolu nag kilifa yi war nañ cee jóg waaye ñi nga xam ne ñoom la ñu dénk dëkk bii war nañ cee taxaw ñoom ñoo war a wër ba xam ñaata réserve nekk fii ci dëkk bi lan moo tax ñu joxe ko yiñ ci joxeegul ñu xam ko recensé ko jël ko teg ko ci loxo yi sëriñ bi loolu nag mu ngi déparé ci képp ko dëkk ci gox recensé réserve ya fa nekk nga bind ko yëgal ko kilifa yi ñu mën a xam nag fu yëf yi toll jërë ngeen jëf